وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيران وأفعال خير. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur yi di nuyu doomi Gambien fépp fu ñu mën a nekk si àddina si di jiital ci nuyoo bi His Excellency président Adama Barrow di ko ñaanal jàmm moom ak ñi mu àndal liggéey bi di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di ñaanal képp koo xam ne waxtu wi mu ngi la fekk wéradi yaram ci lopitaan yal na la yàlla fugal sa bopp ba nga dellu ci sa biiri njaboot di ñaanal képp koo xam ne caabi nga la féetoo gannaaw yal na la yàlla teggil natt boobu ba nga dellu ci sa biiri njaboot di ñaanal waaye dawlu yi di ci jiital sama papa Alhaji Moustapha Mboup di ko ñaanal jàmm fa mu nekk ak képp kum fa fekk di ñaanal suma yaay Adja Dunde Yaasin Njaay mi nga xam ne moo fi desandi yal na yàlla fi nga fanam ba ca kanam ak kanam di nuyu ñi ñoo seetaan saa yi nekk di leen jaajëfal di nuyu oustaz Mouro Kanaji mi nga xam ne moom la bokkal jotaay bi di nuyu waa Fulbe TV ñi nga xam ne ñoom ñoo topp ci programme bi di wax asalaamaaleykum ma dal di bàyyi oustaz moom tamit mu dal di nuyoo. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayidina wa habibina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira mbe alatandula subhanahu wa ta'ala mbe sallanna kila bama tamemu sabu nyima annabiya moti wakola mbe sohna amina kontonna atamemu insan foundation na nyaton koti alhamdulillah mbe Fulbe TV kontonna anin camera woman alhamdulillah wakola mbe banko dingol be kontonna gambia dingo momo be dawda momo be banko kanjang nin banko e bantala mbe konton rof tan le be ma surtout mol men yalon ko kan nañim programme o ñin e ka bulanoma ka jibe mbe ala dana subhanahu wa ta'ala fo ala sa kenye kayrati dunia jang nin alkiyam lol musini o ko lambe konton rof tan la fanan banko president la nala do kulal be mbe ban konton rof tan la fanan banko alfalla dina alfalla nin ada alfalla momo tola ni momo konton la be ala dana subhanahu wa ta'ala fala se kayro jidi banko kanjang anim banko dingol kan nim futata jandrombe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah oustaz ñu ngi laa fay yal na yàlla nangu ñaan yëpp oustaz nag tey moom foog naa ne waxtaan wi dina am solo lool tey liñ fas yéene waxtaanee di ragal yàlla waa léegi woo wax ko ci alxuraan naka taqwa taqwa la ñoo waxtaanee tey waaw kañ muy lu am solo waaw man moom lépp loo xam ne dafa xeetoo ci mbiri suñ borom dama ci dee sawar lool léegi nag oustaz maa la doon laaj lan mooy taqwa ak lan ban façon yi jikko la nit war a am bañ ko mun a joxoñ baaraam ni kii nit ku ragal yàlla la loolu laa la doon laaj tey nag oustaz Moustapha nekku fi moom pour wàllu olofal bi te yooyu yaay jël ñaar yëpp waa acca bismillah alhamdulillahi rabbil alamin soxna Amina sa laaj bi dafa am solo lool waa taqwa mooy bàyyi li yàlla tere nga def li yàlla sentaane mooy taqwa bi ak lan mooy ban jikko la yoo xamante ne boo seetee si nit nga xam ne kii am na taqwa mooy jikko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moom saxaaba yi mos na laaji soxna yonte bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Aïcha saxaaba yi laaji ko lan mooy jikko yonte bi mu ne kaana xulquhul Qur'an mu ne jikko yonte bi alquran na comme li alquran tere rek moom bàyyi na lépp li alquran sentaane def na lépp moo tax yàlla subhanahu wa taala def ñu sentaane pour ñu roy si moom taqwa dafa am solo si doomu aadama
si sa dund bi dafa am solo si doomu adama si sa diggante ak yàlla moo tax yàlla dafa wax ne yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ilan li ta'aarafu inna akramakum inda allahi atqaakum yàlla dafa bindi façon doomu adama bind na nit ku ñuul ak yeneen façon nit yëpp bind na arab yi bind na tubaab yi bind na chinese yi bind na indian yi ñoom ñëpp boo xoolee seen couleur bi bokkuñ waaye bind na tamit ay façon xeeti yi yow nga nekk olof kii nekk soose kii nekk joola kii nekk séeréer kii nekk pul te hatta si biir arab yi tamit loolu la mel te hatta tamit si biir tubaab yi tamit loolu la mel hatta si biir chinese yi wala si biir indian yi loolu la mel waaye yàlla dafa wax ne mooy bindi façon couleur yi yëpp mooy bindi façon xeet yi yëpp waaye dafa wax ne mu ne inna akramakum mu ne ku gën si yéen si xeet yi ku gën si yéen si nit yi mooy atqaakum ku gën a ragal yàlla moo gën si yéen si doomu si moo tax doomu adama wartoo seet boppam comme man soose la maa gën olof wala man olof la maa gën joola wala man joola la maa gën pullo yi kenn gënul kenn ku gën mooy ku ragal yàlla moo tax doomu adama boo buggee am place bu rëy si yàlla dangay ragal yàlla boo ragalee yàlla rek yaa gën a jege yàlla si nit yi yëpp ku gën a ragal yàlla moo gën a jege nit yi si ragale si yàlla moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gën si nit yi moo tax lu tax mooy moo gën a ragal yàlla si nit yi yëpp waaw lu may wax nga mem fata surwa kan wala mbase kana mandinka kan wala soxna Amina ila ñinin karo ñin kumata ba kele ragal ka silan alala wo mu muneti ñinin karo mu walte ka silan alala wala mu ale yamar menna yebula noma ay fatande menna ya tuje wala mu ala nya silante wala mu ala nya silante yo andum fana ni lafta jiko lonna mome yalon ko atele a jiko atele silanta ala la lafta alonna mo jiko to wala momen ye yaka kila la sallallahu alaihi wasallam wala mote me yalon ko atele silanta ala la mo bete kanton kila sallallahu alaihi wasallam sahaba so saibol nananata ala muso kanne memmu na aishati radiyallahu anha ya nyinin ka kila jikola ako e kana khulquhul qur'an ako e kila jikoma alquran olde bi mana alquran ya fatande fewo fenna aya bla aya ya mar fewo fenna abarata wala yo ando alanya silom men ya nyinin ka tanga ko mata bake kando alanya silongo atel mu fengoti fengo me ya lonko atele ka mo fi samante yandi moti Allah subhanahu wa ta'ala aya dala alquran ko nako ya ayyuhan nasu ako atol molu inna akata ala khalaqnakum ayen dadale ala sembo kan anala nokan anala wirkinte yakan min dhakarin kabo kelto wa untha ani musolto waja'alnakum anata keroke alaka anata keroke ndoltema shu'uban wa qaba'ilan kabilol la nin dambel la nin kabilol la li ta'arafu nyin kam man sanyolo nita konton mu menti bi ni fintita banta itara dulato ese inyon konton sifaji je nale nyo nyinin ka dron alla ko se finti nyokan yar fantol be mamol bota dula kilen yaron tol mu badi ngolate nyin kam man sanyolo ala yo soto nin tema welcome akobar inna akramakum akobar alkono mo fisamante alkono mome alko ala asute ko atal fisata albeti atkakum wala moti men silanta albeti alala subhanahu wa ta'ala woto alnya silon ni momo lafta e mol bedang foy se silan alala alnya silon mente wala mo ala yamar fewo fenna abara ay fatande fewo fenna yatuje nyina mo alnya silon te
o doron nama alña silonte yo nin kumen be o ñama alña silon mo fennete mi yalon ko a téléphone nata ke kuwoti mi yalon ko ala mo fololu yamarala mel tambita anata mo la bangol fanal yamarala men be balur ngani mel bina wa ayo ñi mo be ayalti mi yalon ko be continuer fo jannin duniya be ban ako wala qad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah ala ko ay a wasita molye men yen tol saban ñin duniya balwo kono anin tolu ndol kila man tolu ko nga silangata ala la subhanahu wa ta'ala kanto alanya silong na famen be hadama dum e alanya silong ta warta baka wala tana ala kuma kan ñin aya senkan aya fo mo folole men yen tol saban anata muru fana aya fo kila man tol fana le andu wa ayo ñimbe continuelal fo jannin duniya be banna wa ayo ñin na yamaro be continuelal fo jannin wata alanya silong fenati me alon ko mo ñanta ifan kantala lale ya soto surtout ñin sunkaro men kanate mooy lu ma wax benn wax bi mooy yàlla dafa wax si nit yi yuñ jekke fii balaa ñu ñëw dafa daan sentaane benn mbir te sentaane boobu mu sentaane tamit si xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wal qad wassayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah mu ne dafa wax yoo xamante ni moo ñu jiite fii nit yi ñu jiite fii ñoom dem nañ yàlla santaan leen pour ñu ragal yàlla te wax na wax bi tamit si xeetu yonent bi tamit pour ñoom tamit ñu ragal yàlla comme yonent bi ragal yàlla dafa am solo si doomu adama moo tax yàlla wax ñu si gaa yi ñu jiite te wax ñu ñun tamit te aaya bi dafay continuer ba àdduna tuj dafay continuer ba àdduna jee sa tontu bi am na solo lool macha allah waa léegi oustaz ma am lu ma la bugg a laaj tey nga konteel ma si jikko yi tey li nga wax moom upp na lépp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ñëpp xam nañ ne moom mooy number one ci ki gën a ragal yàlla waaw oustaz sama la bugg a laaj léegi yow ci jikko yi yan jikko nga mun a siple ne jikko yi bu ko nit amee kii mun nañoo wax ne jikko yi nit ku ragal yàlla la waaw laaj bi dafa am solo doomu adama boo gisee mu am jikko yoo xamante ni jikko bu am xol bu kii lu nga koy waxee sax xol bu set ak tamit mu nekk nit ku jàmm moom du tooñ kenn waaw nit ku dul tooñ te bukul yëfi jàmbur bukul yëfi jàmbur comme bukul alal jàmbur wala yoo xamante ni moom moomu ko daf ko bàyyi loolu yëpp dafay won ne kii dafa ragal yàlla waaw moom dafay kuy bàyyi ak nit yi dafay won ne kii dafa ragal yàlla am nga kenn ku nekk am na dara waaye nit bu ragal yàlla bu ñàkkee sax du soxla laal alal jàmbur te du soxla dem si nit yi di leen tooñ waaw saas ma siis foofu noonu tuuti mu am bu ma tontu xam nga olof dafa wax benn wax muy lan daf dee wax ne diw dafa ñeme yàlla xam nga loolu daf dee am kii ku ñeme yàlla la man si man dama ne ñeme yàlla amut ñàkk a xam yàlla moo am parce que oustaz yàlla ku ko xam ci dooleem ci xereñam ci jalaalam ya ci mun a ponis nit ponis bi dur foog naa kooku du doon ku ñoo ñeme kuñ dut xam laa doon man dama daaxa olof lim naan diw dafa ñeme yàlla déedéet diw xamut yàlla ndax yàlla képp ku ko xam wallahi doo ko ñemeñ parce que wax na ne moom loo def rek am na num la ko mun a fayee ak num la ko mun a ponisee tey tamit li tax mu wax ne xam leen ma balaa ngeen maa jaamu man dama foog ne loolu oustaz lim ci jublu ci suma tolluwaay laay waxee man foog naa alxuraan bi la parce que dama xam ne tey jii boo jàngee alxuraan tuuti ba xam yàlla gis mbaax yi moo wax foofu noonu gis tëkku yi moo tëkku nga war a xam ne kii lii mu wax la mu waat ne lépp lu ma leen wax dinaa ko def kon man dama téene yàlla nekkut ku ñoo ñeme kuñ dut xam la waaye képp ku xam yàlla doo ko ñemeñ tey tamit leen am fi mu nekk nii li ma dee wax rek ne fi mu ne nii
xam suñ borom jafewul parce que man ci man li ma gis mooy alxuraanam bi mu fi wàcceel muy yàlla waxam ji ba mu jeex takk ku ci nekk war na la fi nga war a jaar lim bugga lim bañ li nga war a def man foog naa ne oustaz loolu képp ku ca topp rek dina la woon yoon te alxuraan fi mu nekk dem na ba nga xam ne du olof bi du english bi du chinese yi comme ni nga ko waxee mboolem xeet bind nañ ko ci ba pare yi tamit am na fu ma taseel ci alxuraan fu yàlla di wax ne réew mu nekk wàccee naa fa borom xam-xam comme ñu mel ni ñoom oustaz ñi jàng mu ne town bu nekk wàccee naa fa boromi xam-xam mu ne xatta village bu nekk wàccee naa fa borom xam-xam pour rek bu ëllëgee yomal xiyaam kenn du mun a taxaw ci suma kanam ne xaw ma woon kon xam nga kooku joxewul ban excuse kon ñun ñoo war a nekk i borom xel ba pare olbateku ne borom xel yi lay waxal ñiy analyse kon ñun ñoo war a nekk borom xel xam gëstu tey dem na ba nga xam ne te fi mu nekk nii ñi jàkka jànga bëreetut fi mu nekk nii ku am doom jàngal nga ko bu dul alxuraan jàng naa english tey man dama téye ne oustaz pour ragal yàlla ki jàngut sax amut excuse parce que comme ni ko yàlla waxee ne dem leen ñu xamal leen fi mu nekk ñëpp a fi nekk jàng te ñoom oustaz a ngi nii daara yaa ngi nii képp koo xamante ne nii jànguloo sax mun ngaa dem tey ñu xamal la sa borom li nga xam ne lii la nangu lii la ñàkk a nangu waaw ma dal di la bàyyi foofu nga dal di continuer waat ma dal di ñëwaat rek si jikko yi nga xamante ne nii daal mun nañ koo ciblé ne daal jikko yi rafet yi bu ko nit ki amee ragal na yàlla foog naa ragal àq bokk na ci àq nit ñi daw ko bokk na ci waaw sosal nit loo xam ne du waxam du jikkoom bokk na ci parce que tey léegi-léegi nga gis koo xam ne dangaa xool nit ki rek bañ ko teguloo ko fen waxal ko yoo xam ne óor na la yow sa boppa ne xamu ko sax ba di ko def te loolu bari na ci société waaw waatee loo xam ne yow dara leeru la ci bari na ci société créétal nit noonu ñu bañ ko te sax ña ko bañ xamuñ sax fi ñu taxawee pour war ko mun a bañ bari na si àddina ba tax na lu xeet la boo xam ne daal bu nit ragalee yàlla bari na léegi oustaz ma dal di la bàyyi nga dal di continuer xam naa tam dal di ñëwaat ci manding dal di ñu développe bu baax ci daal xeet boo xam ne nit mun naa amee jikko yooyu daal pour ñu mun koo ciblé ne diw mi day am nañ jot ne jikko ju rafet la am nit ku ragal yàlla la. waaw loolu tamit dafay tax li nga wax ni mooy ñaaka jàng alquran ñaaka jàng diine ñaaka xam yàlla dafay tax pour nit mu ragal yàlla dafa jafe moo tax yàlla dafa wax ne innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama mu ne ay jaamam yu ko xam ñoo ko gën a ragal yàlla waaw yàlla boo xamee moo pour nga ragal ko dana yomb si yow waaw dana yomb si yow waaye moo tax nit yi war nañ fexe ñu jàng dara si diina ji ñu xam dara si yàlla am nga jàngay léegi nit yi ñuy jàng waaye yu bari yoo xamante ni dañoo jàpp ne moom boo jàngee alquran rek da ngay tardé te jàng alquran du tardé wallahi du tardé alquran mooy yëpp di oustaz dogguma la yéen jàngakati alxuraan yi yéen a gën a smart xam nga lu tax oustaz alxuraan soo ko jàngee oustaz xoolal ni yàlla amee dégg-dégg oustaz xoolal ni yàlla muti boo ko jàng da ngay dem ba si kanam da ngay reetaan dangaa dem ba si kanam dangaa jooy parce que dafa nekk wax boo xam ne boo ko jànga yow xoolal dangaa gis lépp lu doon xew nii yëpp wax na ko ba pare bu fekkee civilisation na yàlla gën a civilise bu dee noobul la yàlla gën a noobul bu dee am personnalité la boo ko riit ci nga xam kan mooy suñ borom man moo tax man mooy suma star man kenn du star ci suma kanam ci suma buti boo jàngee alxuraan bi di ko riit di nga xam kan mooy yàlla kon oustaz demal léegi ak li nga wax jikko yi yoo xamante ni war nga boo seetee si nit yi war nga xam ne kii ragal yàlla jikko yi bar nañ torop waaye bokk na si nit yoo xamante ni dafa mën a téye boppam waaw dafa màndu du tooñ kenn te moom du saagane
si waxtu julli si diinam tamit loolu la mel. am nga léegi nit da ngay nekk comme fajar da ngay comme seddaay bu ñëwee pour jóg dafay jafe waaye yoo xamante ni dafa ragal yàlla mu xam ne fajar julli si jàkka yàlla moo ko santaane lu mu métti lu mu sedd dana jógee mu dem si jàkka julli waaw bu fekkee ne góor la waaye jigéen ñi tamit yàlla may na leen buñ bukkee ñu dem waaye buñ munee julli seen kër loolu tamit moo gën waaw waaye tamit ñoom tamit waaye ñu julli waxtam bi julli waxtam bi buñ munee dem si jàkk ba ñu julli seen nekki waxtam bi loolu yëpp dafay wonle comme nit ki dafa am ragal yàlla bàyyi na xel suñ borom parce que mu ngi wax ne bàyyi leen ma xel mu ngi ko wax bàyyi leen ma xel su ma leen di ponis kenn mënu leen cee génnee bàyyi leen ma xel fu mu toll mu ngi ko répit bàyyi leen ma xel. te jikko bi tamit da am na yeneen jikko bi tamit nit boo gisee si moom mooy dëkku comme du wax fen ku ragal yàlla du fen moo tax yonent bi dafa wax mu ne al mu'min laa yakdib mu ne ku gëm yàlla moom du fen oustaz yàllaa ngi wax fenn ne déggu leen wax leen dégga mu ne xattaa dégga bi ngeen di wax arrangé wu leen sax wax leen ko parce que man maa ko moom kon dégga yàlla moo ko moom waaw boo tax na cër la de laa wax parce que ñi ko mel bariwut waaw déggu dafa bokk ci ma fisal li nga wax rek jàppale si parce que dégga yàlla moo ko moom te moo njëkk a wax ne même dégga bi ngaa wax bu fekkee yow arrangé wut la sax wax ko parce que moomuloo ko man maa ko moom kon mu bokk tamit ci xeeti ragal yàlla muy nit ku déggu nit koo xam ne di nga maandu ci mbir nit ñi waaw nit koo xam ne doo lor nit ñi ci sa làmmeñ ci sa pexe parce que tey jii nit mun naa lijjanti dara ba war koo am mu am ku ko doxee gannaaw yàqal ko te loolu yi tamit bokk ci li nga xam ne ragal yàlla la man daal dama gis ne lépp loo xam ne rek yaa ngi ko def war nga cee bàyyi sa borom parce que mu ngi janoo yow di la xool man dama naan lu ma nëbbut yàlla du ma ko nëbba nit ñi parce que du nit ñi ñoom ñoo laa àtte tey loo mun a defal nit ci mbaax li mun a wax rek mooy oustaz moo baax waaye moom mënu laa fay ki nga xam ne moo laa fay ki nga xam ne moo laa àtte foog naa kooku kuñ war a bàyyi xel la comme ni mu koy baamtoo ci bugam bi naan bàyyi leen ma xel ndax lépp lu ngeen di def maa ngi koo gis xobi garab du waddee ci kaw garab bi dal ci suuf te nekkul ci suma ndigal ak suma yëg-yëg kon xam nga kooku conscience na si nit yi kon nañu yàlla may taxawaa ñu gën a ragal yàlla gën a bàyyi xel ci suñu borom xam kan mooy yàlla di try di jéem ndax moom wax na sax naan jaamu leen ma yombut kon xam nga moom xam na ne jaamu yàlla yombut waaye mu ngi koo santaane kon mu doon loo xam ne lu ñoo jéem la yal nañu ci yàlla jàppale te soril ñu sayaatiin yi ba nga xam ne suñ diggante moom li ci nekkee bi nañ ci jéem lu bëree bëri oustaz nga ñëw tuuti si soose waaw incha allah. waaw soxna yemen ñinen ka aku mata bakele nga fano surwa kan la mba sen kan na mandin ka kan la wala mu jiko jamala mu jiko me yalon ko iba jela mo bala yaje ko nyin asilanta alal subhanahu wa ta'ala a jikol siyatale yo abe o jikol kono wala mo me yalon ko aketa hadama dingol la hako dilate abika mo tonye mo ayal hako dila nani mo sita abika mo tonye abika mo tora wakame yitande wala mo nyimmari silanta alalal andu mola me yalon ko fanan abika mola hako nakar fu ara sa waraka nyawnya ati rasu nyarola fu ara sa waraka nyawnya ata boyla mo kan kala femata hanni ata na ata sambo warto mariti o be mu jikol lati men kay tande ko nyimmari e alanya silon sotol abe o jikol kono fana ye ita mari yeke tonya fola aduta nyawnya ita fanya fole dala kuta jarde e mimbatina ye fandundi fanya kuol kono anim fanya fol kono ni o sute mo bala dron iba e nyanta lonnal ko nyimmari molete mi alon ko silanta alanya yo abewol kono fanam pour silan alanya a nyimbete mari ma ko la baka wala mu ya alalon subhanahu wa ta'ala ala me yeda aye yamari anda telbe fala tumando ni alalon woka alanya silan sonen diena ko ala dal alquran ko no nyame ako inna ma yakhsha allaha
min ibadihi l ulama ako mool ka silanta ala ña ka bala jongol kono jongol men yalon ko yata alalon subhanahu wa ta'ala woto nim moye alalon tumando ala ña silon ka sonoya bulle katambi moola memman alalon bawo ni alalon yala yankan katolon yala warolon yala jahannamolon ye alala punishment on long tumando kube kuto ibe ala ña silon solo ite bulala wal kono yo ala ña silon mu kulete mi alon ko mo iñanta kelela sila fandotile mo ni bita lakira yakata inen ala ña silon wayta lakira woto ala ña silon mu kulete mi alon ko mata bake wala nabi kaca mu kulete mi alon ko amu kulete men ku mata baba bake yo ala subhanahu wa ta'ala hani sunkaro fango ni aja sunkaro ay molu yamar pour nga sunkaro mo ala ña silon lati sunkaro mo ala ña silon la man ke fo fente na man ka ala ña silon te kanto isa fo mole ko suntale yete mabo dame yalon ko momeji je domoro ke kono fa bar ala yala te mabo noloma bawo ye hanni ye mabo dawda ala wo ñabelal bari se mabo no mol male domoro ke kono fa yena fintina mol kan ye fanke mole sunnate mote sosola koy mansu yo bari yo sayin ok léegi lu may wax ni si soose mooy koor woor weeru koor bi sax mooy ragal yàlla moo tax ñu weeru koor nit mun ngaa dem si sa nekk kenn jusi la nga léegi ba suur naan ba mandu waaye boo jénnee si sa nekk nga wax nit yi maay woor kenn du weddu xamuñ waaye yàlla yoo xamante ni moo la bind am nga kenn du noppatu si yàlla subhanahu wa ta'ala waaw moo tax nit bu gisee rek mu wóor mu commencé ba suba ba koor dok bi jot mu xam ne kii dafa ragal yàlla moo tax ñu mun a wóor weeru koor waaw ñu mun a wóor koor leen a weeri koor bi na gaa yi ragal yàlla nañ ragal yàlla ci price si parce que tam man dama jaxle parce que oustaz weeri koor sax dama bugg a jënd soble ma yoonu xale time boobu ama 900 la bu ma mujjee jënd 900 waaye demba ñu ne $1,350 saako bi wallahi dafa mel ni dañoo yokku 450 subhanallah xam nga oustaz la moo ma gën a jaaxal man weeri koor bi nga xam ne weeri yiw la weeri koor bi nga xam ne weeri ragal yàlla weeri uttiyaabu la man pour lan julay gën cee ñeme seen borom di ci yokk price yi oustaz gis nga topic gi ragal yàlla dafa yaatu parce que tey jii nii ñi nga xam ne attekat yi ñii atte ñaar ñu tooñ xeex wala jotee war nañoo daw a ragal yàlla parce que tey léegi nit ak nit jotee kii ñëw ëppa kii doole neexale ñu jël dëgg gi jox ko te yow mi ko atte yaa gën a xam ne lii nga atte du digg te nga xam ne loolu nga atte di nga xëy te jàkkaarloo ak sa borom waral lay loolu nga xam ne teg nga ko daan koo xam ne dafa néew doole ragal yàlla xeet bu yaatu la jaaykat yaa ngi nii ci marché bi ñeme nañ yàlla mun nañoo jëndee price tey jii nii $10 ten nga ko jëndee woon nga dem lu yàgga nga égal price bi te yow yaa gën a xam ne bi nga koo jënda 10 la woon waaye axasi yëpp a yokku nga yokku si surtout man weeri koor moo ma gën a im ak tubaski ñaari lifin yi nga xam ne xew-xew yi nga xam ne mooy xew-xew yi diine yow ci nga war a mun a profité pour am ci tiyaabo ci ngay profité pour di ci lor nit ñi di teg nit ñi loo xam ne munuñ ko loolu yëpp lu muy won mooy ñàkk a xam yàlla li ma la wax oustaz ne ñàkk a xam yàlla la wallahi azim yeneen réew nga dem si yeneen réew jullit yi duñ def loolu si weeru koor bi dañoo mun a sarxe dañoo mun a yombal mbir yi ngir weeru koor waaw gaa yi sax gaa yu dem si baakuwee sax dañoo wax
ñu ne boo demee si réew naar yi ñu leen sonal bu baax a baax waaye weeru koor bi dañoo am yërmande si ñoom dañoo du kenn du sonal waaye man dama joomi oustaz tay mi weeri koor ci la soxor gën a am waaye ñun fii moom bi weeru koor ñëwee rek loolu la gën a jëfal suñu dund bi loolu baaxut ut yàlla bu baax a baax war ko yombal néew doole yi mun a am liñ lekk waaye tay mi weeri koor ngi la price yi di gën a éeg tay mi tubaski la price yi di gën a éeg yéen kon ñun julli yi oor yi ban njëriñ la am parce que loolu tey ragal yàllaa ko gën parce que yàlla daf ne ragal leen ma li ma leen sant mooy ngeen ragal ma waaye nit ñi balaa ñoo mun a def lor rek balaa ñoo mun a soxorante rek ñu ne xew-xew yi julli am na xew-xew yi tubaski am na nga xam ne foofu nga war a profité ci sa borom surtout weer boo xam ne weer wu sell wi nga xam ne yàlla daf ko tànn muy ngëneel di promotion ci jullit bi waxal dangaa gis ne even wanteer sax yëre yi nga xam ne yàgg na ay at yooyu la ñoo génn di ko doog a joxe benn ngëneel bu rafet man du ma gis jullit yi ñu jéem ko ci weeri koor te loolu yàlla dafa wax ne mooy yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattakuun mu ne yow yoo xam te ni yan julliti yoo xam te ni ñoo gën yàlla mu ne yàlla dafa leen sentaane weeru koor comme lu mu sentaane gaa yi ñu jiito fii mu ne bu boobaa ñu mun a ragal yàlla weeru koor mooy ragal yàlla waaye képp ku amul ragal yàlla si weeru koor sa koor bi amul benn njariñ waaw sa koor bi amul benn yàlla lu muy seeti si koor bi mooy ragal yàlla waaw dimbalante ragal yàlla yërmante dimbalante ñu bàyyi jikkoy bon yi ñu bàyyi jikko naxante ñu bàyyi jikko tooñ waaye weeru koor dafa mel ni oustaz du weeru koor dangaa dem bagage yi man loolu ba tey daf ma day jaaxal kon léegi la moo nekk njëriñu or anyway léegi daal mu ngi noonu waxtaan wi oustaz ma bàyyi la nga daal di waxtaan pada di tàggoo inchallah yo quand même foten wala mu ñinti ko alña silango mba watol kono kantum be ñin karo men kono tan fe wo fen nase mol nafa sunkaro kono ñantale ngam fan dalindala be ñin karo men kono tan wala mu sunkar kono sunkar alña silango mu kulete mi ala kumata bake bara kumata fanam bake sunkaro kono kanum fe wo fen na beteata sunkaro konol beteata ñin kar dol bete bari ntol ngaje ko nin sunkaro sitala mu mol kela kuwol sambana men yalon ko a ñabo ma wara wala mu ñinti ko fir feŋolu ke dal lafa kunun ko kunun ngadi no ki ko man to non labanta jabo sanna keme kononto ngadi ndingol ki tara jabo san kunun iko andu jaba kilingol lam iko wul kiling keme saba tallul akamta keme nan tallul wala fata kan ando amanke o dammati marchandise jamal bi jebe saw ibe lafa kan kantu ko sunkarol kana bani tara dula dolto e kaje ko sunkaro kono lamu wolkela kol sonayandi andu ñum misil mol la molti e lafta barajo la ñam fana lafta la wal ñam dukar ngal dan firlalu alkana la bakasolu serndi sunkaro kono pour ka mol batande bara la bakasolu al ñasilaw ñining ale barajo ñining alla bakasu wafiro ñinto ñinkama mbese sunkaro la fi samante ya soto ala ye ñin dala alqur'ano kono ako ya ayyuhal ladina amanu atul mol men yalon ko alsilanta allimaniyata alala kutiba alaykumus siyamu ay sunkaro faraya nkan kama ko nyamen kutiba alal ladina faraya mol kan nyaben min qablikum me yentol saban ñin duniya balwo kono jang ñi misilmi kono la'allakum adobato tattaquna fansaka alnyasilanat woto sayin sunkaro kamen ñinin ka mol bala wala mo alñasilan to sayin nim mol man alñasilan soto man ñola hako dimbe kuwol la fala fengo price ol man futa da men ba futan la je pour sunkaro kono woto kame yitande wala mo man silan alaña andu nim mo nin alñasilan man dun sunkaro kono eto sunkaro na faaw na fal tala woto be ñim bundala kaca kam bi pour ñin kam man be sa kata nga alñasilan ngam fandali ndala janimbe dunna sunkaro kono ñin kam nin na dunta sunkaro kono na sunkaro seke sunkarti memben kelanye sunkar fi samante yaro ngoti mba fi samante akol be soto nga baraji ma faru ngo be soto nga kairo be soto wala mu kuma ko alma ala anyal silon sona andinye
sunkaro fele nga ñatili ngala a ñatili na alman na benna kayro kono anin simaya kono anin jati kende a kono ñin kamma nse ñasoto keno nga ala batu ko ala fan laftala ñamen ala na batol fanal be muta ala ndi ñami jano bulba karola wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad inshallah rafet na jërëjëf ba tey rek tey moom ñu ngi doon waxtaanee taxwa muy ragal yàlla mu dekk nag waxtaan boo xam ne bu yaatoo yaatu la moom mënut a jeex sax si benn programme parce que ragal yàlla daal mooy àdduna ragal yàlla mooy àddina ndax mooy li laa may jàmm ëllëg fañ jëm waaw ñuy fàttali nit ñi rek ne nañ leen bokk ñun ñëpp rek ñu ragal yàlla ci liggéeykaay yi parce que da nga gis nit koo xamante mu ngi nekk place di liggéey ba bëgg a dee ñu jël ko di ko bës di ko nacc duñ ko nangoo jox position promote ba nga xam ne moom la fa war a am te yàgg na ca liggéey ba moom ku la neex rek la ragal yàlla ci atteekaay yi parce que bool bu set nit ak nit jotee dem koot ñu jël digga gi jox ko ki nga xam ne moom moo tooñ ngir rek lu mu fa joxe loolu it nañ ko bàyyi xel ragal yàlla ca marché ya nañ leen bàyyi wante suñ biir ñu bàyyi wante xel parce que yàlla man foog naa ne lépp loo xam ne lu ci bëri loo ko def sa diggante moom la mun naa yomba waaye suñ diggante suñ biir nañ leen ci bàyyi wante xel ci lépp loo xam ne rek ñu ngi ko jëflante moo xam ca liggéeykaay yi moo xam ca jàngeekaay yi moo xam ca marché ya moo xam ca koot ya moo xam ca lépp loo xam ne ñu ngi ko jëflante ci suñ biir yal nañu yàlla may xoli taxwa ñu koy bàyyi xel ci lu bëree bëri ba nga xam ne bu ëllëgee suñ dajeeg moom incha allah dina yomba ba tey rek Al Insaan Foundation ñun ñoo ñëwoon tey indi leen waxtaan wi ànda taxaw daara ak xewi jamono tey ñu indi leen loon topic yi am taxwa di ragal yàlla ba itamit nag ñu leen di fàttali ne weeri koor wi ñëw na incha allah ci ñi nga xam ne ñu ngi donate ñu ñaan yàlla rek gars yi gën a donate te itamit dinañ génn ci weeri koor bi incha allah dal di ko jëflanteeg jaami yàlla yi ci kàttani yàlla xam naa weeri koor bi nag moom daara yi dañ koo bàyyee borom xaalis yi ñun dañoo dem si single parents si incha allah ci biir weeri koor wi bu soobee yàlla suñ next programme bi dinañ leen wax naka la bu gënee jege bu soobee yàlla ak fu ñu nit ñi di fekka ñu jëflante ñoom ci kàttani yàlla ak mbaaxam jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen ak ñoo seetaan ni ñu toppa ba next week ci waxtu wi incha allah وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير